sama wax tay bu deug ngeen baal ma ak maa ngi leen di baalu yéen ñëpp bu doon sama sago doo leen ma mës a gis may wax ci lu ñàkk fayda doo leen ma mës a gis may wax ci loo xam ni dafa tegginewul du luñ ma yaree du lu ma xam grand Lamine maa ngi leen nuyu di nuyu Mouhamadou Dieng di nuyu Alsane Ndaw yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk en ligne sama xol dafa jeex parce que gëwuma woon ni que Sénégal mën nañu toll ci moment yi ñu toll nii tey et puis mu am ay góor yu yeewoo Sénégal ñu toog di seetaan Macky Sall di def li muy def Macky Sall li muy def même bu fekkee ni tey vous profitez ci nguuru Macky Sall waru leen ko seetaan Sénégal dañu ne woon ay dëkk ay góor a fa nekk mais comment on peut accepter benn nit un fou un malade mental nekk ci palais bi di def lu ko neex ci dëkk bi yéen ñëpp ngeen toog lem seen geen góor ñi ngeen serrer les fesses le gars il vit en serrant les fesses c'est un poltron c'est un vaurien Macky Sall bu amoon benn valeur bu gën a tuuti du supporter CEDEAO joxe un arrêté mu koy jogati Macky Sall bu amoon dignité bu gën a ndaw di ñëw di xool ci réseaux sociaux yi képp ku koy wax lu bon mu radier la sur les listes électorales. J'ai été radiée des listes électorales j'ai été depuis première inscription su ma demee di vérifier duñ ma nangoo du ma nekk ci liste électorale yi du ma nekk ci fichier bi te maa ngi nekk sama récépissé. Vous voyez quel type d'imbécile, avec quel type d'imbécile nous avons affaire. Man est imbécile, ok? Parce que quand on est dans un pays, on a son papa, Bayou Macky Sall, jëndul Sénégal. Bayou Macky Sall n'a pas plus de mérite que le père d'aucun d'entre nous. Mais comment on peut chaque jour marcher sur ses compatriotes de cette façon? Et puis vous n'avez même pas d'eau pour vous laver correctement et vous osez chaque jour vous regarder dans le miroir et accepter que cet homme continue à piétiner les Sénégalais. Continue de piétiner les Sénégalais. Man Macky Sall, mounouma lopilo. Macky Sall, vous êtes petit, vous êtes minable, vous êtes médiocre. Vous n'avez pas mon respect et vous ne l'aurez jamais de ma vie. Parce que dans mon Adama, Sénégal, biñu nek ni tay, façon yi ngay def Khalifa Sall, diko def man damay faté sax sama bop. yi ngay def doomu sénégalais yi Assane Diouf nga jël ko dugal ko ci kasso bi dam tankam ci biir kasso bi yow Macky Sall ya dam tankam parce que c'est des gens qui sont sous vos ordres qui ont cassé la jambe de Assane Diouf nga bàyyi ko ci biir kasso bi tank bi di yakku ci biir kasso bi doo ko wax nit ñi duñ ko wax journaux yi duñ ko wax parce que génne nañu plâtre bi waaye tanku Assane Diouf ba tey daanaka mënul dox doo ko def sa doom doo ko def sa frère boobu nga xam ne amulul Sénégal benn njëriñ yow sa bopp amuloo Sénégal njëriñ doo ko def sa jabar doo ko def sa benn waa kër nit ki doomu aadama man dama xamul ban fuñ la yaree ak ban façon environnement nga baigné dans ton enfance pour être capable d'autant d'ignominie d'autant de bassesse ba da nga xam ni Françoise Hélène Gueye sax jëmee woo mu taseeg yow parce que man boo ma radié ci man je suis citoyenne sénégalaise j'ai tous mes pièces li ngeen di wër di réseaux sociaux yi di fan c'est des mensonges vous êtes venu voler ma carte ma green card sama mail dama ne woon duma ko wax vous avez dans le système américain des intrus des gens que vous avez mis dans le système américain que vous payez mais dina feeñ parce que duma bàyyi dara on m'a délivré ma green card ngeen sàcc ko et vous pensez que ça va finir comme ça parce que man duma bàyyi dara Macky Sall vous êtes ignoble vous êtes petit man suma nekkul candidat boo leen fexe ba duma nekk candidat tam dinaa jàppale beneen candidat dinañ la dóor Macky Sall vous n'êtes pas vous doo leen dara Macky Sall doo dara de ma vie jamais de ma vie vous n'aurez mon respect jamais de ma vie votre épouse n'aura mon respect parce que da ngeen tuuti vous êtes petit c'est-à-dire que li nga xam ni man xeeb naa sax c'est-à-dire que le mbaalu njaafeen bi nekk ci bopp koñ bi xeeb na jombal leen ko boppam yow Macky Sall jombale woo ko sa bopp yaa raw mbaalu njaafeen li ñu doon wax mbaalu njaafeen yaa ko raw parce que yow amoo loo seexlu amoo loo xam ne sa dignité wax na la ni que lii vraiment waruma ko mën a def yow sa nit ñi nga xam